Oui, ma ñëw. Ça va? Bu ma ne ça va. Eh, xam nga la nu ma andi sama xaalis yow lan la Korité yow nga tegloo ma dil ma tegal la ko ba mu mat nga may wër-wër loo ah non duma ko nangu ni lépp nag waxoon nañ ma ko Korité yow xam naa la pur et dur Korité ani sama copine Amina tëjlu naa ko ngir lan ma topp yéen li ngeen may liggéey loolu xam nga lu ma lay xamal bëgguma benn problème sama xaalis teg ko sama loxo. Silence. yow nga ñëw sama kër di am looy wax di expliquer lan la. lan la ba tey xamoo ko moom. looy laaj xaalis xoolal da ngay toog nga xaar li ñu waxanteeg yow ba ñu lijjanti sa xaalis bi jox la fii hors de question ngay ñëw fii ngay wax sa wax ju bari si yaa ngi dégg li mu la wax te xoolal naa la wax benn affaire Amina ngay laaj fu mu ne looloo lay wan ne tu as intérêt nga def attention waaw man ngay waxal est-ce que xam nga ki ngay waxal xam nga li ma bëgg nga toog ba ma régler sa xaalis jox la ko lu ko mooy say mbokk dinañ la wër. kon yow nee nga dangaa wax ni ba bàyyi gis nga li ngay wax duggut sax fii bay génnee fii waaw. baax yow Korité yow nit nga yow Korité yaa ngi xalaat ñaar nañ naa la ko wax gis nga boobu sama gaañ la waaw waxaale ma suwaa nag gis nga boo sàgganee dinaa la yoole ci suuf yow damaa yaakaar ni yow doo xalaat kontu yow nekkati nit ku bon nga yow man nag maa fekk nag ay tekkatu di ma dugg si ñoom yow kanitu doo nitu dara yow ñaar nag naa la ko wax sama xaalis laa soxla xaw ma yow yaa ma koy jox xaw ma Alex moo ma koy jox. Madame Kanouté apparemment yow xanaa nga fi bi gis nga fii nii mel yombul fenn li ma bëgg mooy nga jox ma le nom de tes fournisseurs tu coopères avec nous jàmm delluwaat nga doxal naa ñibbi sa kër dontul sax diggante commissariat ak ñi yooyu amul problème li ma bëgg leen mooy nga jox ma tur nga wax ma le nom du fournisseur la gamme le nom des composants après ñu xool ma nag yow ni ñu koy gérer xam nga loolu méttiwul le fait que nga nekk fi di souffrir lu nga xamante ni nii c'est moins de 2 heures de temps nga wax mu jeex ñun suñu métier la ñuy def aw ma benn intérêt di la tey fii di la sonal di la buntu xatal wala dara non non c'est de mon boulot léegi yow laay déglu soo bëggee ñibbiwaat sa kër. bëgg naa ñibbi kay. tu me donnes le nom de tes fournisseurs. xamoo ko. xamoo ko. déedéet. yow dafa mel ni bëggoo ñibbi toog fii di défendre ñoo xam ne ñu ngi seen kër toog nekk ca la leen neex yow nga nekk fii ñu lay jagte xanaa sonnoo ci liñ lay gàddoo ki. kay sonn boo ci kay boo ci sonnoon. di ma jox tur bëgg. non bëggoo ñibbi. pare goo sax pour ñibbi. bëgg naa ñibbi kay. parce que boo yërëmoon sa bopp gis nga li ngay daj. kay yërëm naa sama bopp di la yóbbu di la indi. ndax bëgg naa ñibbi.
yow kay mu ñibbi soo bëggoon ñibbi di nga ma wax drogue bi foo ko jëlee ñan ñoo la koy jox nga jox ma turu ñooñu ma dem jàpp ñooñu bàyyi la yow nga ñibbi. bëgg naa ko waaye xaw ma ñan laay joxe ndax man xaw ma lan mooy drogue. ok bàyyi ma mu ñibbi. ñi ngay protéger ñu ngi tëdd seen kër di nekk ci lu leen neex yow nga tëdd fii yooyu di la maat xam naa moo la gën a à ce que je vois ni yow pare woo sax pour coopérer léegi daal dans moins de 2 heures dossier baa ngi dama lay defee da ngay dem ndax amuñu droit téye la fi 48 heures. ay commissaire man xamuma lan mooy drogue. yaa may yóbbu ci erreur de. boo demee foofu di nga xam lan mooy drogue dégg naa sa wax. pour signer day déglu ma inspecteur. dem jox ko procureur bi boo demee devant le procureur. devant le juge yow bu demee di nga wax foo jëlee drogue bi. waaw yow ça va naka la yaa ngi ci jàmm ñu ngi sant yàlla bu baax a baax naka liggéey foofu mbàyyi na ci jàmm waaw wax nga dëgg voyage nag xaw naa tardé quoi mais dafa am ay affaire yu ndaw yu ma doon lijjanti fii rek mais xam naa fan yi bu soobee yàlla dinaa ñëw dëgg la wax nga dëgg waaw waaw en fait fu ngeen toll ci liggéey foofu. waaw baax na incha allah bu soobee waaw d'accord juste dafa am lu ma doon kii rek mais dinaa ñëw fan yii bu soobee yàlla incha allah waaw baax na nekk ci jàmm dinañ déggante waat bu soobee yàlla ok merci. su ma fekkee may wuyu téléphone ma mën a xaar ba ma pare lan la. Zal ma tey loolu indi ma fi Zal lii nga def nii nan nga ko mënee. bu ma def. Aïda jéem nii ci kër gi te kenn yëgu ko te man yëguma ko pourquoi loolu. yow yaay lijjanti loolu yow man yow yaa ma bett yow man pour man yow di nga rus a taxaw fii di wax ak man ay waxi Aïda. yow kon yow yaay complice su Aïda kon li mu nekk woon ci dëkk bi yëpp yow xam nga ko nga bàyyi ma ci biir man sama ma nekk Europe di daan sama doole amul bañaluma la dara loo bëgg ma defal la ko yow sama jabar na ci leneen lu dul loolu nga toog noppee ko tey nga taxaw fii naan ma yow yaa génne Aïda xam nga du ma la yëgal loolu bu ci débaawaat te bu ci waxaat. Zal Aïda sa jabar problème bu ngeen mënta am ngeen toog waxtaan ko nga xam ne sa jabar la mais Aïda du jéem nii ci kër gi te jigéen la sama moromu jigéen la. du génn ñi ci kër gi te kenn xamul fu mu dem. mais li mu def yow sañ nga koo def wuyu ma li mu def yow sañ nga koo def yow. Zal sa jabar la. li mu def yow boo ko defoon paaka laa lay teg ci pot nga naan ma ay Zal sa xam nga lu ma lay yëgal wax ju gudd ji wax ju gàtt ji mooy sama problème ak Aïda su yu nekk si te bu ci waxati. mais daal da nga xam leen Aïda fu mu mënta nekk xamal ne maay ku koy wëri indi ko ci biir kër gi loolu sama ko waxee rek na la leer. taxawal balaa ngay def yaa ngi moom ci buntu bi ngeen di jiwóolu. buy dugg ngay génn. baax na man da ngay lijjanti. baax na en tout cas Aïda maa kii maay ki ngay indi ci biir kër gi. waaw mais loolu doole nga doole. ok buy dugg kër ngay génn kër gi yow. baax na loolu la ñu xool. moo bëgg a yegg baax na daa régler sa problème léegi bu yàgg dara yow ba bëgg a def fekk fi yàqu boppam taxawaal ba wër bu ko neex nga taxaw fii di mën. Inspecteur. Oui, monsieur. maay frère Amina bi fi ñëwoon démb ki ñu jàpp si affaire drogue. Ah oui, je vois. Amina, Madame Kanouté. Oui, Madame Kanouté. Oui, je me souviens.
ah yaay frère bi fi ñëw démb. Oui, ma. ok je vois. oui Amina nag malheureusement déféré nañ ko depuis ce matin parce que la refusé de coopérer avec la police ñun nag suñu liggéey ko foofu kese la mën a yem dossier bi signé naa ko ba jox ko procureur bi Amina nag moom dem na loolu noonu rek waaw c'est fini ah ñun nag suñu liggéey jeex na ko franchement parler Amina dem na depuis ce matin. Ah bon? oui oui. kon baax na maa ngi ñëw dem. ok bonne journée monsieur. Ça va bien. Ça va? Si loo nekk. si loolu yaa ngi am jàmm. waaye nice ni. Ça va? Ça va alhamdulilah. am ñuy Amina mbaa dem nga fa? Amina waa dem naa fa. man mi dafa laa jógee nii. Ah bon? mais Zoua Amina ni ma ko fekkee metti na trop sax waaw mais nag sant yàlla comme que yàlla moo dogal lii nañ ko jéem a nangu te delloo si it suñu xel te ma lay wax encore une fois nga koy seeti dëgg la nag mère mag la mënul à chaque fois que ni muy dem di ñëw va et bien boobu mère attanu ko déjà ñun rek ñoo ko mën a soutenir ñu fay def en même temps di ko seeti loolu daal laa amoon ci li ma lay wax parce que man déjà nii fa laa jóge. Kia d'abord dama lay remercier quoi parce que sonn nga trop si Amina sonn bi nag tàmbalewul tey depuis ba ngeen di xale la vraiment dama lay remercier bu baax Amina nag yàlla moo ko teg nattu comme ni mu ko mën a tegee keneen et depuis ba muy xale ba léegi yéen ñaar yéenay ànd lépp lu mu mën a dugg lépp lu mu mës a soxla si yow am na ko mais nag comme que nattu ñëw na nattu moom suñ borom moo koy teg doomu aadama bu agsee rek agse na waaye dinañ jugandoo lépp luñ si mën muy suñu doole muy suñu xalaat dinañ ko si def incha allah ba Amina fee mu nekk comme ni nga ko waxee léegi sa biiri parole nga fa wéet incha allah. gën a kontaan comme li nga wax rek Amina moom sama copine la depuis xale ba léegi man ak moom ñooy ànd kon su nekkee ci guddi goo xam ne dafa lëndëm crise te gisul kenn pour man xaritam la war a gën a mën a gis su ma sañoon nga fay dem di fa doxantu di ko xool parce que déjà xam nga lan moo gën a métti ku ñu accusé loo deful nga nekk fa di souffrir di xalaat kan moo la wala mën a accuser li nga def nii bu ma sañoon dangay dem di ko rendre visite di xool ci lu mu nekk nga koy defal parce que tey Amina bu ñuy gis ñun ñii xelam day dal mais mu ñàkk ñoo gis xelam du mus a dal te déjà mère mag la mënul jaabante yu bari yi ñun ñoo ko ci mën a jàppale ñuy dem di ko seeti man daal bu ma sañoon ngay dem di seeti Amina. mais yàlla baax na nañ ko jàppale bu baax a baax. nuyul ma mère dégg nga ok Zoua merci beaucoup. ok bonne journée allez au revoir. ok. gis nga Aïda bu yemee ci ma fase ko rek na sant yàlla ndax maa moom ci biir kër gi mënoon naa ko def lu raw loolu. Zal est-ce que ëmbaloo Aïda avant ngaa dem. ba boy yow xanaa da ngaa dof. mais loolu mën na nekk. xam nga ñaata at laa def fële def naa fa at ak lu topp fan nga gisee ëmb at. Zal boo gisee nga wax ma. teyal ci mbir bi. tey ngay wax ndax
leen dinaa ko xam sama kaso taxaw na ndax ki ko def lii bés bu ma ko tegee bët dina ma rey wala ma rey ko aw ma lu ma ci. déedéet def naa waxi rey moom da nga ko jël teg ko ci suuf Zal waxi rey teg ko ci suuf yow boo ko rey ñu yóbbu la kaso. peu importe comme moom xalaatul loolu ba mu xalaatul bakkanam ba mu koy def man garaawul bu yewoon tëj ma mais fu ma ko gisee dinaa ko rey. booy waxi rey moom dama bëgg nga jël ko teg ko ci suuf kooku amoo lay wax ak moom Aïda nga war a waxal. Papis xamal lan la man damaa ñëw sa kër. te yaag Aïda réeroo amul ñàkk a waxtaan moo am toog leen ngeen waxtaan sa jabar la yaa ngi may dégg loolu daal mooy yoon man daal li ma lay wax mooy nga calmé wu nga tey xool affaire bi noo koy gérer sa magu bopp nga loolu laay xamaa. Papis man dama jógee fële dama ñëw uniquement pour waxtaan ak yow leneen mais pas ay problème mu Aïda li may def naa ko li ma ci décision bu ma ci jël naa ko amul lu ma ciy reculer xam nga lu ma bëgg yow may ma tuuti ndox man naa tàngal ma sama xol bi trop. noonu boo ko gisee. baax na gisee waxi Aïda moom bàyyi ko may ma tuuti ndox man naa rek moo gën yow. baax na. yaay tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan waxtaanu tey bii nag dama bëgg nga dégloo ma ak xel te bañ ma dégloo ak xol muy sa diggante ak Aïda mii si kër gi yaay bul fàtte ne Aïda jëkkëram daf ko génne si biti ak ay bagaasam loolu rek dafa doy ay coono mu ñëw fii si kër gi bu la rombee di la nuyu doo ko fay ngeen di rombante de gauche à droite ci kër gi yaay xam nga ni loolu rafetul benn yoon Aïda léegi lekk sax defatu ko man maay dem néegam di waxtaan ak moom pour mu lekk te du tax sax mu lekk te yaay xam nga ni fi Aïda toll nii ñàkk a lekk baaxatul si moom man maay dem néegam di ko forcer pour muy lekk te teewul ba tey du lekk te yaay xam nga ni loolu baaxul si moom ak fi mu toll nii yàlla dogal ni nag man maay taaw si kër gi waaye li may nekk taaw tamit teewul yow yaa ñu bokk yilif ñun ñëpp ma bëgg nga dem waxtaan ak sa doom parce que fu mu toll nii soxla na la si wetam pour ngay waxtaan bu baax ak moom. waxoo fi dara yow ku ma yab nga Aïda yab na ma waaye yow mii yaa ngi bëgg a jéggi daw yow yaa ngi exagéré yow mën ngay wax waxi Aïda yow Aïda nee naa dama koo suur wala déggoo ma Aïda damaa pare ci ay mbiram te bu ma waxate ay mbiru Aïda que ça soit la dernière fois nga di ma ko wax dégg nga li ma la wax kon yaa koy défendre. défendre ma ko da koo défendre jëwut man nga war a yërëm wala Aïda xoolal ni ma jeexee ndax naqaru Aïda di xalaat guddi di xalaat bëccëg xale bu tuuti sa jëkkër wàcc la fi nga ne tër nekk ci mbitim réew di def li muy def di liggéey di daan dooleem Aïda amul lenn lu may fayee lu dul ñëw ak mais yaay nattu la bu ma ne nattu la dégg nga li ma la wax moo ko tey nga naan ma nattu la mani ndax Aïda gis nga su fekkee ku nekk bu defee erreur ñu génn ko si dama ne erreur ban erreur xam nga lu ma lay xamal sax sa wax ji dafa bëgg a bari génn saal bi yaay tey foofu ñu waxtaan de non du ma wax yow ci ak mbirum Aïda jógal déggoo ma de ci fi may waxee jógal abal ma ci kaw jógal ci biti génn damay bëgg a dee may waxee Aïda yaa Aïda ci biti ci